bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Bey moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag le mercredi 8 mai ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom mooy fi gën a fës di daal CNG bu kit bu Sénégal réunion bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal démb ca l'hôtel Ngor Diaram en tout cas réunion boobu amal nañ ko ba pare li nga xam ne nag moom moo ci jot a xew mooy journée bi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal war koo dawal muy journée ordinaire journée boobu nag di course préparatoire ñu war koo préparer pour war a dem ci Welcome ONC bi nga xam ne moom la ñu dëgmal di le 17 ak le 18 journée boobu ñaari journée lay doon samedi dañ cee dawal ci dimanche ba li nga xam ne moom moo ci jot a xew bokk na daal ci àjjuma ji nga xam ne moom moo toftalu ci samedi bi nga xam ne dañ cee war a dem Thiès àjjuma boobu daal am na soirée dîner de gala fan lañ koy defee ak kan moo koy tëgg en tout cas loolee lépp moom dana leer dana mel ne midi gu ànd ak lampam en tout cas daal li nga xam ne moom moo ci jot a xew daal open bi daal ren bëgg nañ mu nekk open boo xam ne open bu ala dama lay doon dana bëgg nañ mu nekk open boo xam ne open bu fi mas a jaar rek moom moo lay dàq open bi daal gis nañ ne daal am na daal ay innovation yu bees tàq yoo xam ne daal bëgg nañ mu am ci open bi nga xam ne moom la ñu dëgmal le 2 la Louga wax juin ci lañ bëgg ne moom la danañ ci dawal en tout cas li wér te wóor moom buñ ci dawalul échec total lay doon ndax Louga dana ci dawal en tout cas li wér te wóor moom am nañ ci njort ne Louga dana dawal ci le 2 juin boobu ndax daal li nga xam ne moom moo ci jot a xew bokk na ci nga xam ne ñoom ñoo fa nekk bëgg course di dund course ñoom ñooñee daal amal nañ seen ay réunion ñoom ñooñee daal wax nañ ne daal danañ def tous les moyens pour dawal course Louga boobu nga xam ne ñi ngi ko bëgg a jàpp ñi ngi ko jàpp ci le 2 juin fexe ba sauver année bi daal ren bëgguñu mu weex tàll gannaaw bi mu weexee daaw ren daal daneen ci góorgóorlu ba du weex en tout cas couleur bu mu leen mën di indi rek bëgg nañ ko waaye bu mu nekk weex benn yoon ndax weex daaw rek doy na gis nañ te ren jii kon danañ ci góorgóorlu ba du weex benn yoon ki nga xam ne nag moom moo fa nekk ci maire bi di Moustapha Diop moom Moustapha Diop moomu ñu ngi koy tenter pour jot ko wala boog ñu mën a àgg ci moom en tout cas li wér te wóor moom am nañ accord am waaye taxagul daal ñu àgg ca moom benn yoon ki nga xam ne nag moom moo ko fa teewal ñu naan ko Modou Gaye moom Modou Gaye moom di Gaye Modou moom gars yi daal buñ bëggee am ci moom mën nañoo am lante ak moom am nañ accès war nañoo mën a dem ci moom heure buñ ko bëggee gis it danañ ko gis à la lèpre en tout cas li wér te wóor moom Gaye Modou moom moo fa toogal Moustapha Diop à l'heure actuelle te Gaye Modou moom ak diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo war a tëgg course bi samedi ak dimanche leen benn bis doxul ci seen diggante kon daal njort nañ ne course boobu war nañ koo amal ci le 2 juin boobu nga xam ne moom la ñu dëgmal course nag dañ koy préparer pour man koo dawal préparation dëgg lay laaj ndax ku ne xam ne ne course Louga financement dëgg la laaj ndax gis nañ ne dañu dégager ordre yi am na ay poftan yoo xam ne ñu nga ci biir course ba poftan yooyu war nañoo mën a teel a préparer bu baax a baax dagg ko li nga xam ne moom mooy piste bi ñu veillé ci bu baax a baax ba bu fas yi ñëwee ñu mën faa dawal ay course yoo xam ne course yu mucc ayib lay doon course Louga nag gis nañ ne course la boo xam ne ay dëkk yu baree bari ñoo bootu ci gannaawam gis nañ ne dëkk bu ci ne na Njaañ Daara Jolof Linguère ak dëkk yooyu nga xam ne Cuuruur ñooñu ñëpp Warak ak Guet-Ndar ñoom ñëpp ñu ngi bootu ci région de Louga boobu en tout cas Louga moom gis nañ ne daal heure bu dawalee rek mu nekk course bu neex a neex waaye daal ñu ngi ciy gërëm Guyar logistique ñi nga xam ne gis nañ ne at yii ñu génn yëpp daal doy nañ ci seen waar bu baax a baax dugal nañ ci seen loxo bu baax a baax ñoom waa Guyar logistique ñi ngi ñaan suñu borom dolli leen jàmm ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam fii la ñu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. ku ne gis na dimanche yi passé li fi xew ci groupe 1 bi. lépp seen émission jaabal génnee na ko ak Babacar Man. seen émission jaabal génnee na ko Babacar Man groupe 2 yaa ngi noonu groupe 1 bi gars yi jug nañu doon nañu Lat Fatim Arafat mu ñëw doon nañu Arafat mu ñëw waaye Lat Fatim sikki numéro na ko Lat Fatim ànd ak Arafat doon nañ Dalinkoor ci kanam nag pousse nañ Dalinkoor Cheikh Wade. jërëjëf Koso Beex Dalinkoor ànd ak Arafat ak Lat Fatim Anta Ndiaye ñu doon benn fas génn ci biti waaye dawal nañ ki nga xamante ni moo di Linguère Maguette mu génn xel yu bëri waaye Linguère Maguette génn na Linguère Maguette mi ngi ci kanam en deuxième position Dalinkoor en troisième position Arafat en quatrième position Lat Fatim Missiré Anta Linguère Maguette moo ñëw waaye tey Lat Fatim dañ koo téye ci biir groupe bi looloo ma jaaxal ko sa peex parce que Lat Fatim da daan génn rek dagg premier bi dem yoonam waaye tey maa ngi koy seen en quatrième position mu ànd fa ki nga xamante ne si moo di Arafat waaye maa ngi seen Linguère Maguette mu ne en première position deuxième position El Capo teel na diggal boppam ñëw en cinquième position waaye gis naa ndam li waaye ba léegi Linguère Maguette mi ngi ci kanam Linguère Maguette ni ngi leen jox nag bari na tuuti doon na 5 lëngoor waaye Dalinkoor nekk en deuxième position en troisième position Arafat en quatrième position
Lat Fatim waaye El Capo moo nekk en 5e position Cheikh Wade. waaye koso facile yi daw koso neex na koso ndax maa ngi seen kaa xam ne Linguère Maguette mu génn ba tey moo tekki bi waaye maa ngi seen Dalinkoor mu ne 3e position dawal nañ Lat Fatim mu jege si en 2e position 3e position nekk Dalinkoor 4e position nekk kaa xam ne moo di Arafat maa ngi seen El Capo mu ne en 5e position jiite 2e peloton bi koso may pièce. waaye ndam li ak Zaraka ngi noonu waaye ba léegi Linguère Maguette nga ci kanam Linguère Maguette nag bañ na waaye Linguère Maguette ngi noonu 2e position Lat Fatim ñëw na en 2e position en 3e position Arafat bu Sidi Ndaw bu écrit Maxtum ñëw na waaye gis naa El Capo ñëw na mi ngi noonu ci biir groupe bi El Capo ngi noonu. dawal nañ ko El Capo dawal nañu Lat Fatim Anta Ndiaye attention Lat Fatim Anta Ndiaye Lat Fatim Anta Ndiaye génn na waaye ki nga xam ne moo Linguère Maguette bàyyiwu ko benn yoon dawal nañu El Capo dawal nañu ndam li dawal nañ ki nga xamante ne si moo di Aminou Ouma gaa yëpp dawal ndoo nañ leen waaye ki nga xam ne moo génn moo di Lat Fatim Anta Ndiaye toog fa ki nga xamante ne moo di Linguère Maguette. El Capo ñëw na waaye ba léegi dalee Lat Fatim ñëw na ci kanam Lat Fatim ñëw na El Capo ngi noonu El Capo génn na El Capo El Capo en 2e position première position ndam li moo génn bu professeur Sakhir Thiam 2e position nekk ki nga xam ne moo di Lat Fatim 3e position nekk ki nga xam ne moo di El Capo doomu honor impliqué mbokkum Baye Elisio. Lat Fatim dal na ci kawam Lat Fatim dal na ci kawam Lat Fatim dal na ci kawam El Capo ngi doon di ñëw Lat Fatim dal na ci kawam Buraax nga ñëw Buraax Lat Fatim Buraax Lat Fatim Buraax Lat Fatim Lat Fatim Lat Fatim Lat Fatim premier Lat Fatim 2e Buraax Adama Baaw sibile na Monsieur Anta Ndiaye sibile na Adama Baaw sibile na Bref Seki jaay na Adama Baaw sibile na Adama Baaw sibile na waaye ñu ngi ñaan bu baax Omar Baaw Senior Babacar Mar Baye Cheikh a ngi noonu Babacar Mar Baye Cheikh a ngi noonu Babacar Mar Baye Cheikh a ngi noonu ah buubu Baye Cheikh Omar Baaw Senior Adama Baaw a ngi noonu Adama Baaw a ngi noonu sibile na Adama Baaw a ngi noonu sibile na Lat Fatim gis nga li Lat Fatim rawante gis nga li Lat Fatim rawante gis nga li Lat Fatim ndax dañ naan dàq fas yi mu xëy génn waaye tey dañ ko daaw ñu bëgg fas mi tey dañ ko tee loolu moo tax ne loolu moo wane ne Lat Fatim indi na kii tey Abdoulaye tey gis nga li Lat Fatim rawante tey dañ ko tee moo intercalé tey mu ñu luñ gisul woon lan la def dañ ko doon dàq mu dem si kanam tey ñu tee ko tey lan nga ma mën a dëkk ci boobu la waroon koso dama lay wax ni fas boo gis muy dem tet bu ñu ko téewee mu jàpp bénéfice am la Lat Fatim ñëpp lèvre lañ ko defoon mais nga gis depuis bi ñu dawalee 1650 mètres jockey bi Mbaye Diène reculé ko mu jàpp si groupe bi keroog mooy 3e ñu dellu si Fallou Diop war ko si 2200 mètres mu ñëw am 2e Sidi Sow war ko keroog mu amaat 3e fay gis nga bi ñu ne dañ ko téye mu galopé dañu ko téye mu galopé mu premier voilà Lat Fatim doomu Siaman Fass la Paul Buru El Fos Red Robson Roberto yaayam Ramatu Kumba doomu Garouzara par Garouda Danxil Danzik Nozan Dancer Nozan Dancer dégg nga li mu wax dégg nga tey li mu wax